السلام عليكم ورحمه الله ما نوي وادام لي كوم ني مكو داندي في شاك واندري ريك ديل سوت بور وقتان تي كومبا بو ماك بي في باسي اون موي كومبا سيت اك كو نيو واخ زاركو كومبا لا بو خاني بي مان امنا تي ديسيبسيون توتي باسكو كومبا بي ما تي امني ياكارون ناني زاركو دينا اندي لو خاني فومو جاب سيت ريك بري بي دا فورا جيخ واي ادينا دو نونو باسكو مان تامين امنا لوما تي خلاتون تي كرونيك بولي باسي واخ ناني اه su fekke lamu amone de lol la am batay bu beureug sir ko daan ko day jafé waye nak lol la batay gis na né yokku na ci avancement bi site yokku na ci beure bi yokku na ci volume bi condition bi yokku na beure bi xam xam bi yokku na mu woor mané dal fi ni bo xolé xamné site liggéey na ci combat bi liggéey bo xamné bi prévoir na combat yi ñoo xamné né lamb ji amna ci ciir té tamit bu gor gor lo war na ci mëna lek wërsegam e kon motax gis na ne liguey bu bax liguey bu bax liguey ande parce que strage bi mu andi ku ligueyul monoko andi arbi simulena mu commencer le auto bi azulé mu andi ay femam moy gaay waji geud nako ñet yoon mu dem barrière mu dem sako yi mais fofu circo circo zarko wor won dem top nako ñaar yoon ñet yoon demul da ko won xaar bu rek arbi dina ko jox avertissement avertissement xamne mom mi mo bëgg te bari parce que sako yi ñu limité fofu du pour beuré waaw defna lolu eh mu tok eh cité nak ni mu commencé beuré kérok gis na gisuma ci dara lu moy victoire la am parce que ni arbitre bi ciblé eh suma gisé né mom ci bopam defna kadapi mais jeur ko dafa teud ci ginaawam fofu ku gisul ñom ñaar kan mo ki bi muy sukk ndax baba teud na ci ginaawam wala deet mëno xam kan mo jëk sëkk lolu fu xam ko day jafé lay konté arbi bi ni mu def bu am lu ci té néna ciblé won na wo den ci gëlu gëw bi ñu bëré wat for yal def sonko songu erreur yoy mu faqal ko mu teud koku tamit jël bu reey lañ ko daan amul ben problème ma diko encourager mu gëna gor gorlu xamné yok carrière xamné ni mu bëré bi mu bëré é baxna dal xeyna bo amé déssé touti bari wul man gis bari wul dal na gëna gor gorlu rek moytu arrière bi ci biir saako yi té lool bu ko gaay yi xamé ci mom dañ koy xaar bu démé démati dootum du fa fekk dañ koy xaar xamné strage la tek mari ko féliciter ci combat bu reuy bi mo am victoire bu reuy bi mo am parce que victoire bi yobuna é mbolo mi muy andi tamit wax deug yalla lu bax la parce que lambo popularité moko yor fexé na bu gor gorlu bay lijeenti popularité bu reuy ñi faral nañ ko ñi day jënd ay biye jox leen japp leen wut ay karam dimbali ay supporteram andi len koku tamit mbeur muko monté diko def lool tamit lu bax la parce que yok sa popularité yok sa popularité dina tax nga gëna am gëna gaaw ban am combat dina yok sa cachet kon nak ma ngi encourager cet encouragement bu lay diko féliciter ci victoire am bu lay e model si ci ki nga xamné ki moy Zarko Zarko fi mako sentu won gisumako parce que mom ci bopam yaakar na ne su joggé rok énergie et té mom ñeu fer borom ekrim ci grand yof am ay entraîneuram war na set lamu télé ñu entraîner ko limu man mu yok ko limu mënul mu jang ko té lolu moy yoon té mom heure bi mu def ci biir bëré bi ma gis ko moy ci te pied droit lay tek pied droit bi muy tek mom mën na ko jëli ana na mu koy songé waye bu ko songé mën ta déplacer wañ ko parce que bu ko jappé dafa def un pas en arrière touti wañ ko déséquilibre dëj ko lolu moy yoon bi waye forcer ko djel ko munu ko wañ mu djelat ko munu ko wañ waji recc ba mu djigi mu son man len ki ni muy djel setani dik muy recc muy djel day muy djex te su djexé setan da koy dal man fima tok di setan gis na lolu parce que action boko djebé te munu ko terminer nga diko def te munu ko terminer bu yagge choono la lay andil action bo meuna def te munu ko terminer bu yagge choono rek la lay andil lolu nak mo dal setan mo dal Zarko legui Zarko ben ñaar bi ko mun la wañ droit bi nana mais dafa warona xex ak site parce que warona jam ay droitam wala mu jam ay gaucheam xexal mom ba mu am buntu ba am ouverture do ko jëri lool moy yoon parce que minute ki buntu keur bo ci duggu da ngay ubi buntu bi so bi buntu bi do duggu duggu tour ba bari aren moy da ngay xex ak waji leuto mu fel nga dew yek mu lew da nga fent dew yek boko dore coup bo xamne bi coup bu dal la mu perturbe nga dew jëri ko bo wañe day yomb waye bu ko jël ci sago boko jël doko dal motax sa ko jëlé mu rasu té site xamone na né ki ci sama yalla jël sa damay songo té parce que songo la mo né té songo bop sa ko ñëw mo rasu gën dem sa ko yi
lolu moy erreur bu reer ci zarko su bëgge défarat lambam na jang ñaari côté yeb mëna wañ gauche mëna wañ droite parce que lolu su ko mëna la rek bis bu dajé ak bola en droit ci toujours non lay sonné parce que gis na contre Sathiès songu erreur bobu la songu waj defal faqar ko mu teud amna combat contre ki tam la tiat danna mais namu dané tamit batay dess na quoi nga xamné xalé la bo xamné xalé bo am avenir la ci lamb yi war na ci amone lek lu bari parce que bari bi muy bari tane na mais dess na ko dafa wara gëna gor gor nak un bon entraîneur bo xamné set bi mu télé mu jangal ko ko né ko fi nga télé fi nga fébalé fi nga foré fi nga fébalé nak moy li té lolu mu fébalé nak mo koy ñakalo tusu mo koy ñakalo ci combat bi é mu gëna gor gor lu wat ligéyat xamné lamb gi ci kanamam dess na lu bari les jeunes qui ko dan tamit jeune le comme mom edel té tamit gis na ci ben provocation bu ko boy bi def diko jema énerver la fumu togu diko énerver la fumu tok lool tamit diko éviter parce que toujours dama xalé né na ngeen moytu ki lay énerver la ci jouru lamb bu don bu lamb ji amul won du nga joté ak yow dara bu lamb joté won te ngeen dajé ci mbéd bi du la tuddo ko tuddu mais jouru lamb bi day xamné yow bu la énerver la am lim bëgg loolu tax mu di énerver la kon da ngay muñ té gis na sa yiko énerver la mu merde ak waji té loolu lepp du carrière quoi encourager nak diko encourager bu baax mu set nak diko digal tamit mu set tamit entraîneur yu baax nañu waxuma bon nañu waye mu set leneen luko yok ci xex bi ci song bi lol dal nako defal parce que pied droit bi dal jaxal nako lol lol mo yak beurem ci sama gis gis xeyna mën nañu depo ci xalat mën nañu baña depo ci xalat waye man sama gis gis en tant qu'ancien lol la gis te lol daf ma arrivé kenen gis nako ci tafam ci lamb lo xamne ku musta beure nak mëno ko xam waye ku jaar ci beure wala nga jaar ci football wala nga jaar ci basket di nga xam li mo wax parce que un de ailier gauche sa yo ko joxe ball ci sa droite du ko centré waaw ni ci basket bi sen lance gauche la ni lance droite la lolep kenn ko ne li nga mëne lolou dafa am ci beure mais fexé ba jang ñaari côté yi bu la nexé sané gauche bu la nexé sané droite koku mom lu ñuy jang la dang koy jang et puis len ni don la bu la yalla may rek waaw len ni nak bo liggéey tamit mu gëna ñëw ma ngi leen daggu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal guddu fan ak wér